lu na nga jàpp ko nga ni dama ko bëgg. waxal ci kaw dama koo bëgg. danga koo bëgg depuis kañ nga ko topp 6 ans. dafa 6 ans. depuis 6 ans juróom benn at nga ko topp fan nga jaar ci moom bi nga koy dugg ci biir bi fii. ah ci biir bi fii. lan ngay faral di def loo xale bi ma koy tëddee. danga koy waxal ci kaw ma koy tëddee. danga koy tëddee comme nan di sëy ak moom. di sëy ak moom booy sëy ak moom yan kanam ngay faral di jël ay nit rek yu mu xamul. nit ñu mu xamul kanam yooyu ngay ñëw nga koy ñëwale léegi loolu boo ko defee ba pare lan lay bàyyi ci biiram moom ay affaire yu ko mën a yàqal rek. yooyu ngay bàyyi ci biiram mooy affaire yu ko mën a yàqal moom ok ñaataan nga am yow man 300. 3 300. 300 ans moom nga am fan nga dëkk avant ngay dugg xale bi ci benn guy bu nekkoon foofu ci école bi. benn guy bu nekkoon foofu ci école bi. école bi nu mu tudd lycée Malicounda 2. lycée Malicounda 2. guy gi nekk foofu nga dëkk waaw yow rek yaa fa dëkk wala ak kan déedéet bëri woon nañ. waa du ngeen fa faral di sonal xale yi foofu. journée bi ay 20 personnes mën nañ fa daal. ay 20 personnes parce que yéenay def loolu waaw léegi xale bi ban heure nga ko faral di daaneel boo xam ne boo ko duggee heure boobu rek day daanu amul heure. saa ma ko bëggee rek. saa yoo ko bëggee daaneel rek danga koy daaneel ok actuellement fan nga nekk ci yaramam maa ngi fépp. yaa ngi fi moo tax mënul toog normal hein léegi lan nga ko bëgg a lu tax nga ni sànq da nga bëgg a yàq njàngam parce que dama am avenir. dafa am avenir moo tax nga bëgg a yàq njàngam ah wala lu tax yéen ku am avenir noonu a dem rek ngeen bëgg koo yàqal njàngam ah lu tax loolu ah parce que dañoo bëggul ñu tekki rek. ñoo bëggul mu tekki waaw. d'accord léegi xam nga lu ma soxla nga génn ñaar moo am nag léegi génn bi boo génnee ba pare bul laalati sax lu jëm ci moom dégg nga jullit nga doo jullit lu tax bëggoo jullit xanaa bëggo Seydina Muhammad laa ilaha illallah aka bañ jullit xanaa bëggo Seydina Muhammad wuyu ma lu tax nga bañ ko xanaa xamoo kooku mooy ngën di mbindeef ah d'accord waxal si gémmiñ déedéet. d'accord ni mooy ngën di mbindeef Seydina Muhammad mooy ngën di mbindeef waaw kon de yow di nga tudd ci turu yonent bi léegi d'accord di nga tuubal doo tuub ah doo tuub lu tax doo tuub bëggoo doon jullit waxal ashadu yow dinañ xeex waxal ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammad doo tuub wuy ma doo tuub wa ashadu anna muhammad wala ñu def ci tànk yi wa ashadu anna muhammad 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 waxal wa ashadu anna muhammad rasulullah waxal ashadu anna muhammad rasulullah doo wax ah doo wax ah yow foog ma xeex yow nag kon dama wuy ma da nga bëgg ñu xeex ah aca xaaru ñu xeex kon lu tax bëgg a tuub da nga lu tax bëgg a doon julli ah lu tax nga bëgg a dee ba bëgg a doon julli dee ma loxo yi kii kat foofu ma def comme moom teel ma loxo yi ci ginnaaw teel ma loxo wuy ma loo tuub nga ci ko lakk tuub ko dañ lay lakk tuubal
tuubal. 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 aja aja rek ñu xool kan mooy de lislaam ay dëgg lislaam a dëgg akay yàlla lay faral boo nekkee wuy ma yàlla lay faral tuubal wuy ma xanaa nga ragal tuub ñu rey la nga ragal tuub ñu rey la ku lay rey ñoom ñan nga de wuy ma tuubal nekk jullit jullit da gën a wóor li nga ne de ah wuy ma tuubal nekk jullit wuy ma tuubal nekk jullit ah loolu lay lakk tuubal nekk jullit tuubal nekk jullit. léegi nga koy def wuy ma tuubal ma téye la waaw wuy ma tuubal ma téye la dégg nga d'accord waaye bon ma laaj wuy ma nan nga tuub ah waxal ashadu ah dinañ xeex waxal ashadu itam kii nag xam naa ne maa moom du yomb nga bëgg a dee moo la gën a julli dee la gën a julli bul daw xam nga doo génn
tuubal kaay di ko tuub ayca la alxuraan rek kay dëgg mu bàyyi la nga tuub ah léegi ngay tuub kay léegi xool xam nga mën naa laa génne nga gaaw génne mais man maa bëgg nga tuub nga xam ne diine mooy dëgg tuubal nga day def ci loxo ki nga nekkal da lay di nax yàlla rek nga fi di nga boo fasee ànd ak yàlla dara mën a ci yow dara dégg nga duñ la rey man maa ngi fii tuubal rek maa ko garanti dégg nga tuubal rek maa ko garanti déedéet wuy ma nee leen mënoo leen maa rey yàlla mën a rey dégg nga dégg nga d'accord bàyyi ko léegi kii waxal ashadu yaa ngi lakk waxal ashadu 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 ashadu waxal ashadu waxal ashadu ashadu waxal ashadu waxal ashadu gémmiñ bu bañ nga wax loolu bëggul nga wax loolu nee na bul wax lu tax mu ni bul wax waxal ashadu waxal ashadu waxal ashadu yaa ngi lakk ba da nga bëgg yow dee la gën a tuub moom lakk na bay bëgg nii dee la gën a tuub waxal ashadu waxal ayca ma Dakar wala kenn si biir waxal ashadu am nga jabar amagoo doom léegi lu te am 300 ans léegi lu tax nga bëgg a rey sa bopp nii kon ah lu tax nga bëgg a rey sa bopp nii ah. non yaay maa ko doon def ko xool mu koy def wi looloo ma neexoon ci moom wi sama ndey wi yaayooy wi bàyyi ma wi sama ndey wi yaay lay la xidala dinaa tuub wi dinaa tuub
Naatu. Oui, Naatu. Oui, sama ndey. waxal ashadu. Oui. Baye waxal ashadu. Oui. Oui. waxal ashadu. waxal ashadu. waxal ashadu. waxal ashadu. waxal ashadu. waxal ashadu. waxal. waxal. hey. nga ne yaa ko doon. yan loo ko doon def loo. yaa ko doon. Sama ndey maa ko doon follow boppam. lu tax nga ko doon def loolu. Yaay parce que dama doon xool may neex may xool loolu ma neex. léegi nag boo nekkee julli. te jooy ba noppi ndax bëggul loolu. waaw léegi nag boo nekkee julli après nag léegi loolu yëpp dootoo ko defati dootoo ko def loo kenn dégg. waaye te waxal ashadu bi pa bu ma la téye dama lay rey boo nangu waxal ashadu. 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 an laa ilaaha. loolu ci su ne mënoo dem te waxoo ko. wallaahi di nga tuub loolu def na kenn li ma la xam naa. waxal ashadu. an laa ilaaha. waxal. waxal an laa ilaaha. waxal an laa ilaaha. waxal an laa ilaaha. waaw. laa ilaaha. waaw ilaaha. waxal am laa ilaaha. Allah. an laa ilaaha. Ilaaha. illallah. wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. waaw mais booy def lii day mel yow li nga wax neexul la da laa métti. booy wax lii daf mel li nga wax neexul la kon tuub bi du dëgg. kon tuub bi du dëgg. bëgg naa ko. waxaat ko te bul def nii. waxal ashadu. waxal ashadu. waxal ashadu. waxal ashadu. an laa ilaaha. illallah. wa ashadu. sallallahu taala alayhi. neel fas naa yéene. sax ci lu baax. waxal. sax ci lu baax. li yàlla digle. ak sunu yeneen ci jinne boo gisati muy def lu bon. waxal. jinne boo gisati. jinne boo gisati muy def lu bon. jinne boo gisati muy def lu bon. nga loo ci mën yow. ma ci mën. di nga ko def. naa ko def. ngir soppi ko. ngir soppi ko. mu def lu baax. te fas naa yéene waxal ngi fas nga yéene. fas naa yéene. dootuma defati lu bon ci àdduna. waxal. dootuma defati lu bon. ci àdduna. ci àdduna. tàllal sa tànk nga génn ci tànk càmmoñ ci ginnaaw. gaawal ngay gaawal kaa la ñam léegi. gaawal gaawal walla yaramam yëpp nga nekk. gaawal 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 gaawal
aywa ayca ka ci dem na kaati loolu gars yi jox ko benn téere mu tàkk ko mucc ci incha allah jërëjëf